mu ne nga may leen ci. waaw bon nam daan doyee rek. sëriñ mu ne bon nam daan doyee rek. njàng rek de. njàng rek. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وفي جواهر المعاني مما كتب به سيدنا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه إلى كافة تلامذته ونفسه بعد البسملة والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله قال رضي الله عنه baalet mu ne sëriñ bi mu ne liñ bind ci kayit bi liñ bind ci kayit bi dafa wax ne bokk na ci li nga xam ne Seex na Tijaan yi bokk na ci li nga xam ne Seex na Tijaan yi dénk na ko taalibeem yi dama ko daan waxee nag noonu mu ne du ko daan waxee nag noonu fu ni fii maa ngi fi Seex Tijaan man la fi Seex Tijaan waaye du wirde du tariqa xam-xam la te xam-xam bi fekkee yàlla def na mu mën a jeex boo ko lënkaleeg la borom misaala wax ne wal imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi wa kullu zaalika qad qadarahu llaahu rabbuna wa maqaadiru l-umuuri biyadihi wa masdaruha an qadaa'ihi لا يكون من عباده قول ولا عمل إذا وقد قضاه وسبق به علمه ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير li borom saare wax ne min makaarimi axlaaqi an tahfuwa amman salamaka wa tuutiya man haramaka wa tasila man xataaka ak la borom saare wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko waxoon ne ko dénk ma mu ne ko laa tax la li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. buñ ko dugalee ci wax yooyu. dafay jeex tàkk. te ñooñu bañ ko jàng ci risaala. laaj nañu borom risaala ci ban tariqa la nekk. lañ doon jàng ci mursid. seetantal ñoom borom mursid ci ban tariqa la nekk. kon bu ñu wax lu xam ne xam-xam la. du tariqa du wirda. suñu neexee ñu ne Seex Tijaan moo ne nangam. fekk xam-xam ba rek la. bu ñu demee nag bay ñaananti wirda ak mayanti wirda. ñu def ko ni ñu ko gis mag ñi da ko defee. bismillah. xam nga dafa wax ne mu ngi ko jëmale ci taalibe bi. mu ne xam nga dafa wax ne mu ngi ko jëmale ci taalibe bi. waaye bu fekkee yàlla def na mu jeex. man da jeex itam. li tax man ma da ko wax. moom mu da ko wax. sëriñ bi ko ci waxaale. bañ demee ba ci cat la. daf ne wa haasal baabu. kullul xalqi. muhtaajoona ilayhi. fi haasal waqti. sëriñ bi dafa xiir. ba mu demee bay wax loo xam ne taalibe yi rek la. jóor na ci xam-xam boo xam ne. mu ne lii. bindeef yëpp am nañ ci soxla. waxul nit ñi rek de. même xar ak xar. féex ak firax. sax am nañ soxla ci waxi sëriñ bi. bismillah. xaala radiyallahu anhu wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أما بعد فالذي أوصيكم به وإياي المحافظة على قوله صلى الله عليه وسلم صلاة منجيات وصلاة مهلكات. فأما المنجيات فهي تقوى الله في السر والعلانية وكلمة الحق في الرضا والقلب والقصد بالقناع والفقر. وأما المهلكات فالسف مطاع وهوى متبع وإحجاب كل سوء برأيه. وعلى قوله صلى الله عليه وسلم